population département de Mbour mais aussi di nuyu population de Malicounda li tax ñu teew fi tey surtout dafa nekk problème boo xamante ne problème Malicounda la ay doomu Malicounda tase war ko mun a càmbar war ko mun a xeex ngir ñépp ñi nga xamante dañoo nekk ci àdduna bi ñu xam ne Malicounda ni ñu koy déggee du loolu moo fa am. C'est raison pour laquelle ñu ngi dem ci benn élection bu tudd élection locale pour janvier 2022 ñu constaté lu bari ci biir suñu commune loo xamante ne suñuy dirigeant ñu ngi koy def ci biir commune Malicounda mu nekk loo xamante ne ñun doomu Malicounda waruñu ko nangu ndaxte l'avenir de Malicounda dañ ko war a gérer te gis nañ ne fi ñu jëm su continuer Malicounda day suux moo tax ñu tase fii ñi fi tase nag mu nekk ay différents mouvements ak ay parti Pastef ñu ngi fi mais aussi Agir ensemble pour le développement de Malicounda mu ngi fi M2M aussi ñu ngi fi mais aussi Demba la solution ñu ngi fi ak ñeneen parti yoo xamante ne aussi ñu ngi fi pour vous dire vrai dinañu jéem a dajale ñépp ñi nga xamante ne ay opposants lañu ñu nekk ci biir Malicounda ñu def face ak li nga xamante ne moom moo am biir Malicounda mënuñu comprendre aujourd'hui ci biir Malicounda ñuy def ay transfert yoo xamante ne ci bitti lay jóge pour duufal gafaka koo xamante ne moo fi nekk ci biir Malicounda on a constaté que ci dernier temps yi ñu ngi jël ay nit ci biir Mbour Séeréer ñoo xamante ci commune de Mbour la ñu bokk ñu leen di transférer ci biir commune de Malicounda ñu constaté ne zone Sonatel ñu ngi fay jël ay nit di leen indi di leen transférer ci biir commune de Malicounda on a constaté que ne ñu ngi jëlee ay nit biir Daaru Salaam di leen indi di leen transférer biir Malicounda on a même entendu que ne am na sax ba Diourbel Bambey ñu fay jóge pour ñu wote à Malicounda mu nekk loo xamante ne nag ban Sénégal la ñu nekk est-ce que sénégalais gëm nañ seen bopp yow nan nga mën a jógee exemple région à région ou département ba département ou bien nga jóge ci commune ba commune nga ne wotali keneen mais vous sénégalais yéen sénégalais yi da ngeen a war a gëm seen bopp ndaxte mënoo far beneen maire ci beneen dëkk ba tey nag nga taxaw ngay wax ne sama commune baaxul jeune département de Mbour jigéenu département de Mbour yeewu leen monde bi ñu nekk nii monde yeewu la monde nit yu am intelligence lañu mais du ay monde nit yoo xam dañu leen di nelawal l'histoire de 500 000 regroupement des femmes 250 000 nga tax nga jaay sa ngor arrêtez ça nañu ànd ensemble pour suñu Sénégal mais aussi nañu ànd ensemble pour suñu département mais nañu ànd ensemble pour le développement de Malicounda les forces yi ngeen gis fii ay jeunes lañu yu responsable ñoo fi taxaw pour le développement gox bi kon aujourd'hui lii su fi am ngeen bàyyi ko muy jàll kon ça veut dire que suñu dëkk développé gul kon li may wax foofu rek mooy que nag ñun force yi fi toog dañoo pare pour faire face ak li nga xamante ne moo am ci commune de Malicounda am na samay naataango yu ko wax fi léegi mooy lan mooy que on a constaté que ne ñu ngi annoncé partout des projets ci biir Malicounda or que c'est des projets yoo xamante ne da ngay jël peinture ci latex nga coloré ko blanc ak rouge ak kii nga ñëw nga ne maa def lii
or qu'il n'y a rien. Mais aujourd'hui, comme nous l'avons dit, centrale solaire de Malicounda, il y avait 5% qui ont commune de Waranoko. Nous avons dit que phrase. Nous avons électrifié le village de Malicounda. Mais n'oubliez pas que plan PSE, nous avons signé un protocole avec les privés tunisiens, nous avons une zone Malicounda. Nous avons plotisé. Nous avons si un budget communal, nous avons électrifié ce Malicounda. Dëgg naa sax si seen biir wax ñuy wax ne Malicounda yëpp am na ndox Malicounda yëpp am na courant mu nekk loo xamante ne lu faux la kon man maa ngi gën a adressé samay paroles ci jeunesse su Malicounda lu tax may adressé sama parole ci jeunesse su Malicounda élection yi di ñëw bëgg nañu jeunesse su Malicounda képp ki nga xamante ne identifié leen ko ci biir commune Malicounda si biir centre de vote yi fexe leen ba mu dugg si biir centre de vote yi ngeen def face ak les bandits parce que nag je vais vous dire quelque chose bandit su la attaqué da ngay def l'institut de défense da ngay nekk bandit comme moom sinon da lay gaañ te ñun je pense que commune Malicounda depuis 2014 ba léegi ni ñu koy gouverner baaxul kon comme dañoo bëgg Malicounda bu meilleur Malicounda bu bees Malicounda boo xamante ne ñëpp dañ koy soxla kon jeunesse su Malicounda il faut que ngeen def face ak li nga xamante ne moo fi am fi may terminer mooy di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fi teew ndaxte lii commune yëpp bëgg nañ ko c'est-à-dire boole ñëpp ñi nga xamante ne bëgg nañ seen dëkk développé ci benn idée te tey aujourd'hui loolu ngeen am kon yi maa ngi leen di remercier di leen sant di leen wax ne incha allah on va faire face ak li nga xamante ne moo fi nekk duñu leen may dara incha allah merci.